salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 équipe nationale bu Sénégal dal di battre beneen record mu aju ci li nga xamante ne mooy mbirum classement FIFA Sénégal wéy nekk li nga xamante ne mooy numéro 1 ci fii ci Afrique mu nekk record boo xamante ni Sénégal dal dina koy battre ndax yàgg bi mu yàgg ci bopp classement bi amul benn équipe bu ko mos a yàggee Côte d'Ivoire gi nga xamante ni moom moo équipe bi nga xamante ni moo nekkoon ci bopp classement FIFA fii ci Afrique maanaam premier en Afrique lu toll ci fanweeri weer ak juróom maanaam ñetti at yu manqué benn weer jamono yi Sénégal dal dinay battre li nga xamante ne mooy record boobu Sénégal 36 mois la def ci li nga xamante ni mooy bopp classement FIFA fii ci Afrique Sénégal nekk na premier en Afrique ci classement FIFA lu toll ci ñetti at yu mat sëkk muy 36 mois kon li nga xamante ne mooy classement FIFA bi tey ji génn na am na équipe yoo xam ne nag dal dinañu perdre seen place maanaam gën nañu wàcc am ñoo xam ne yéeg nañu waaye Sénégal moom dafa battre record ndax jamono yi fanweer ak juróom-benn weer muy ñetti at yu mat sëkk la def ci bopp classement FIFA bi nekk premier en Afrique kenn mënu ko wàccee. ba ñu xoolee équipe bu mel ni Algérie moom dafa daal di wàcc dafa daal di perdre ñaari place jamono Algérie nekkatul deuxième nekkatul troisième waaye quatrième la nekk jamono yi Maroc moo dal di yéeg Maroc moom dafa dal di yéeg moom mi nga xam ne troisième la nekkoon. Maroc dafa dal di yéeg ci kaw Tunisie voilà Maroc moo nekk ci kaw Tunisie jamono mooy deuxième ci nekk ci ginnaaw Sénégal Tunisie mooy troisième Algérie comme ni ma leen ko waxee léegi quatrième la nekk te gis nga mbirum classement FIFA bi dafa am solo ci li nga xamante ne mooy barrage yi ñu jëm waxoon nañu leen ko fii li nga xamante ne mooy barrage bi équipe yi nga xamante ne ñoo jiitu mooy juróomi équipe yi nekk ci bopp classement bi wala juróomi équipe yi jiitu te nekk ci li nga xamante ne mooy barrage bi yooyu du ñu tasee dañu daje ak ñi nga xamante ne ñoo leen gën a suufee kon Sénégal moom du daje ak équipe yi nga xamante ne ñoo topp ci moom ku ci mel ni Maroc Tunisie Algérie bii fekk mu ngi wéy di nekk ci bopp classement bi équipe yi nga xam ne ñoo ko gën a suufee yooyu lay dajal moo tax classement FIFA bi dafa am solo lool. voilà kon loolu mooy record bi Sénégal def na fanweeri weer ak juróom-benn muy ñetti at yu mat sëkk ci bopp li nga xamante ne mooy classement FIFA bi fii ci Afrique. Youssouf Sabaly bi nga xamante ne ñu ngi doon séntu ne amaana dina amal retouram ci fan yi moom nag ki nga xamante ne mooy entraîneur am di Manuel Pellegrini mooy entraîneur bu Real Betis moom daal dinay xam ne séntuwul benn yoon kii di Youssouf Sabaly daal di amal retouram avant janvier voilà moom daal nee na mu ngi séntu Youssouf Sabaly amal retouram ci mois de janvier bii di ñëw muy at mu bees mi nee na nag pour l'instant nii kii di Youssouf Sabaly ngir mu amal retouram daal diggante fileeg janvier nee na loolu dina nekk loo xam ne daal moom ci gis-gisam dina nekk lu difficile maanaam du yomb voilà moom noonu la ko gisee moom Manuel Pellegrini lii nag nekkul xibaar bu neex benn yoon ci sénégalais yi ndax jàppoon nañu ne amaan na bu dee Sabaly dellu si woon na avant boobu dina mën a bokk ci li nga xamante ne mooy groupe bi war a dem ci CAN bi waaye bu fekkante ne janvier la ñuy séntu li nga xamante ne mooy retouram te xam ngeen ne CAN bi moom mën nañu wax ne daanaka ci fan yu njëkk yi ci mois de janvier bi lay tàmbali kon dañuy séntu ne rek kii di Sabaly moom daanaka du mën a bokk ci li nga xamante ne mooy CAN boobu ndax bu dee amal na retouram ci janvier bi mënul fi def lu am solo ba war a mën a nekk mën a fit wala mu da nga def ay jaloor yoo xam ne dina ko war a mën a dugalaat ci équipe bi voilà kon retouru Youssouf Sabaly ci sélection moom ñu séntu ne xëy na du mën a nekk fii la li nga xamante ne mooy CAN bile bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Kalidou Koulibaly beneen international sénégalais moom nag dafa daal di wax lu aju ci li nga xamante ne mooy choix-am ak équipe nationale bu Sénégal nee na nekkul loo xam ne daal am na ci rëccute benn yoon nee na moom dafa nekk loo xam ne nii. voilà réccuwul ko donte ne France gagné woon na li nga xamante ne mooy mondial bi en 2018 nee na bi France gagné li nga xamante ne mooy coupe du monde bi loolu yëpp taxul woon moom mu am réccute ci li nga xamante ne mooy tànn bi mu tànn Sénégal donte ne moom nekk na loo xamante ne yéene na ko français yi ndax jàpp na ne daal France yéene na leen maanaam mérité nañ gagné li nga xamante ne mooy mondial bi waaye ànd ak loolu yëpp moom du taxul mu réccu benn yoon lii de choix am ne ndax mënoon na jouer foofu la ci France. ndax nee na amaan na bu fekkonte ne mu ngi woon ci groupe bu France bi sax amaan na ñoom duñ doon gagné mondial bi voilà moom gis-gis boobu la ci am kon li nga xamante ne mooy tànn bi mu tànn équipe nationale bu Sénégal nee na nekk na loo xamante ne du ko mos a rëccu benn yoon ndax daf ko def ci li nga xamante ne mooy ci xolam daal la ko jëlee voilà Kalidou Koulibaly moo daal di rotal li nga xamante ne mooy kàddu yi te mu ngi séentu ne nee na bés dina mos a gagné li nga xamante ne mooy ay trophée ak équipe nationale bu Sénégal moom Kalidou Koulibaly nee na gëm-gëm boobu la am voilà donte ne France gagné na mondial bi en 2018 waaye moom itam séntu na ne bis dina mos a gagné ak ñi nga xamante ne ñoo di équipe nationale bu Sénégal. Koulibaly ba tey dafa ñëw ci beneen kayiti xibaar boo xamante ne mu ngi xamle ci mbirum racisme boobu di xew foofu la ci Italie Koulibaly nee na moom dafa daal nekk koo xamante ni daal kii di Giorgio Chiellini mooy défenseur bu
Juventus nee na ko nekk na koo xam ne daal ku ko neex la ndax toujours gis ne daf koy défendre yéen a ngi seetlu ci télévision yi wala journaux yi léeg-léeg ngeen dégg kàddu yoo xam ne kii di Chiellini daal dina koy gaaral di wax ci li nga xamante ne mooy mbirum racisme foofu la ci Italie toujours muy défendre ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly ci li nga xamante ne mu ngi ko jànkuwanteel ci mbirum racisme voilà moom nee na loolu daf ko apprécier bu baax a baax moom kii di Kalidou Koulibaly te it nee na mu ngi gërëm tam beneen arbitre boo xamante ni ñu ngi koy wax Irati voilà mu nekkoon arbitre boo xamante ni moom moo ajoon match bi doxoon diggante Lazio ak Napoli en 2016 la woon mu nekkoon acte boo xamante ni bu amoon solo nee na Kalidou Koulibaly nee na loolu dafa nekkoon loo xamante ni itam moom loolu mu ngi ciy gërëm arbitre boobu te nee na yi mel noonu dafay tax moom muy gën a dëgër voilà loolu daf ko yokk li nga xamante ni mooy force. gis-gis boobu la ci am moo tax nee na yi mel noonu daf ko yokk li nga xamante ne mooy force ak gëm-gëm moom ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly mbirum racisme nag xam ngeen ne foofu la ci Italie moom dafa wulee ñaay joueurs yu baree lu ne dund nañ ko fu waaye surtout Kalidou Koulibaly ci at yi nga xamante ne génn nañu ko moom lu ne gis na ko waaye daal nee na ci di Chiellini ak arbitre bi ñuy wax Irati nee na daal apprécié na trop li nga xamante ne mooy acte yi ñuy faral di def di xeex li nga xamante ne mooy wàllum racisme foofu la ci Italie. Krépin Diatta dal dina marqué premier biom ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi mu nekk deuxième biom de la saison moom nag tey ji ci match bi nga xamante ne lii ñu ngi ko am seen diggante ak Monaco voilà Krépin Diatta dafa dal di dugal biom bu njëkk waaye nag ñu dal di koy génnee ndax dafa am dañ jàpp ne dafa am gaañu xamuñu ndax blessure bu lu garaaw la wala déet waaye moom daal moom benn mi-temps bi képp la joué moom kii di Krépin Diatta dañu ko mujjee remplacé waaye balaa muy génn moom dugal na li nga xamante ne mooy bii bu rëy moom kii di Krépin Diatta gannaaw bi mu defee woon match bu rëy ci li nga xamante ni mooy ba match bi Sénégal mujjee joué suñu diggante Congo fil ay fan képp ci ginnaaw xëy na sax looloo tax tey jii ki nga xamante ne mooy entraîneur bi di Niko Kovac daal di koy indi waaye moom disappointé ko benn yoon ndax daal dinay marqué lu mu yàggat ci biir terrain bi moom daal dinay dugal avant muy génn. ki nga xamante ne mooy entraîneur bu Côte d'Ivoire moom dafa yëkkati ay kàddu xam nga Côte d'Ivoire ñoom qualifié wuñu maanaam ñoom jàlluñu ci barrage yi ndax Cameroun moo leen éliminé mu nekk lu doy waar nag ku mel ni Nicolas Pepe voilà ak star yi Côte d'Ivoire am yëpp ku la mel ni Franck Kessié ñoo ñëpp duñu leen gis ci li nga xamante ne mooy barrage bi seen entraîneur bi nag mooy wax nee na ñii di FIFA dañuy rey football xam nga moom sax ab tubaab la de waaye nee na FIFA dañu rey footballu Afrique moom gis-gis boobu la ci am ndax moo nee na Afrique yor nañu ay joueurs yoo xamante ñu ngi def ay jaloor yu mag foofu la ci Europe ci championnat yi gën a mag waaye daal maanaam dina jafe lool arbitre Afrique mën a am dara ci li nga xamante ni moo ci mondial bi ndax juróomi équipe képp moom daal daf ko xeeb maanaam 5 équipe ci li nga xamante ne mooy mondial bi nga xamante ni lu toll ci 32 équipe ñoo ciy nekk ci jamono yi moom daal loolu daf ko xeeb trop nee na li mu ci gis daal mooy FIFA ñoo rey footballu Afrique xam ngeen ne ñii di Côte d'Ivoire maanaam ak joueurs yi ñu am yëpp ngir ñu war a mën a bañ a participer ci li nga xamante ne mooy mondial boobu dina nekk lu diis ci ñi nga xamante ñoo di waa Côte d'Ivoire rawatina seen entraîneur bi nga xamante ni moom nit ku weex la moom moo daal di gaaral kàddu yooyu nee na gis-gis bi mu am daal mooy FIFA dañuy rey li nga xamante ne mooy footballu Afrique ki nga xamante ni nag mooy Théo Hernandez moom kayiti xibaar dañoo fesal ne AC Milan dinañu yokk li nga xamante ne mooy contrat bi Théo Hernandez mu ngi doon fayeeku lu toll ci 1 million bu tomb genn wàll ci li nga xamante ne mooy at bu nekk bu ñu yokkee li nga xamante ne mooy contrat bi nag dina fayeeku lu toll ci 3 millions yu tomb genn wàll maanaam 3,5 millions d'euros moom kii di Théo Hernandez dina ko dal di fayeeku maanaam salaire bi dinañu ko yokk maanaam dañu koy tripler sax ndax kayiti xibaar bi xam na ne sax amaan na waxtaan bi fekk balaa muy sotti 4 millions d'euros amaan na fa mooy nekk fa nga xamante fa la ñuy daanoo ji ndax AC Milan moom moo proposé kii di Théo Hernandez lu toll ci 3,5 millions d'euros waaye kii di xibaar fesal ne amaan na déggoo dina am ci 4 millions d'euros at bu nekk Théo Hernandez nekk koo xamante ni yéen a ngi seetlu ne yàggul dara ay fan képp ci ginnaaw ci la dugg ci équipe nationale bu France di fi defi jaloore yu am solo. Antoine Griezmann waxoon nañ leen fi ne ñii di UEFA dañ ko ban du mën a bokk ci match bi nga xamante ne ñu ngi koy joué seen diggante ak AC Milan Atlético nag dañoo defoon li nga xamante ne mooy appel boobu nag ñii di UEFA daal dinañ koy accepté kon ki nga xamante ne mooy Griezmann benn match képp lañ ko daan maanaam benn match boobu passé na kon bii di ñëw contre AC Milan dina ci mën a football ndax ñii di UEFA daal dinañuy tegg li nga xamante ne mooy benn match bi ñaari match yi ñu ko daanoon tegg nañu benn bi voilà kon dina joué ci match bii di ñëw contre AC Milan ci Ligue des Champions bi. Sergio Ramos waxoon nañ leen fi ne mu ngi entraîné te amaana dina bokk ci match bi Paris di joué loolu nag daal dinay dégg nga mujjul sotti ndax kayiti xibaar bi xam na ne entraîneur bi dafa mujjee préserver ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos boolewul ko ci groupe bi kon dañ koy sakkanal ngir mu gën a am wér gën a pare avant ñuy ñëwaat yeneen match yi kon ki nga xamante ne mooy Ramos du mën a bokk ci match boobu Paris Saint-Germain di joué seen diggante ak Nantes.
Tottenham ki nga xamante ni mooy seen entraîneur bu bees bi di Antonio Conte moom li mu bëgg mooy signé kii di Jordan Pickford di gardien bu Angleterre dekk foofu la ca Everton moom la ki nga xamante ne moom la Antonio Conte bëgg indi foofu nga xamante ne mooy ca Tottenham ndax jàpp na ne daal mooy nekk kii war a wuutu kii di Hugo Lloris moom daal la gis moom kii di Jordan Pickford mooy gardien bu Angleterre nekk foofu la ca Everton comme ni ma leen ko waxee moom la Antonio Conte bëgg indi foofu la ca Tottenham buy sukkas na ko ci kayiti xibaar yi.